ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waxtaan su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp lu nga xamante ni bii làmb la rek wala bokk ñu actualité bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen woy di abonné waaye di bës notification bi su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am saa su ne comme ni ñu ko tàmm di ko waxee rek événement dañ koy topp avant pendant et après ku na xam na ni diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2 combat la bu nga xamante ni bii demande sociale la woon combat la bu nga xamante ne bii ñaari mbir yi jël nañ ko Balla Gaye dem INSEP Paris di préparer combat Siteu dem États-Unis nekk fa di préparer combat ci semaine combat yi am benn ndogal bu wàcc ci li nga xamante ne bi mooy ci kaw Siteu ak ñi nga xamante ni mooy saafu Siteu muy problème bi nga xam mooy coowul antidopage yàlla dogal na nag li ñëpp doon ñaan par la suite mujj naa am mooy ko tey làmb ji mujj na am ci dina am ci jàmm salaam ci le 20 dimanche foofee ci arène nationale ak Alburax waaye di jaajëfalaat bu baax a baax képp ko xam ne bii rek taxaw na ci dox na ci ba jàmm amaat làmb ji mën a continuer mbëri mën a libéré wu promoteur tamit mën a eggale contrat am su paree nekk ci lu mu war a nekk tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy tableau Tivaouane di Diacksao c'est si le grand président bi nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Niang di président écurie Lansar waaye tamit en même temps di président ARENS bi nga xamante ni bii ñoo jiite association école ak écurie yi ñu war a waxtaan ak moom coow antidopage bi naka lañ ci defee ay jéego ba suñu borom su tol ko waaye tamit naka la ñuy préparer seen diggante ak Balla Gaye numéro 2 dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi président maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñuy sant suñu ñaari waajur maam Thierno di la gërëm di gërëm aussi say internautes yi nga xam ne aussi tamit ñu ngi suivre ETDR ci sa micro vraiment di gërëm ñëpp aussi tey sant ñëpp. di jël suñu nuyoo tamit aussi comme nu ma koy waxee di ko teg ci suñu loxo grand Max Mbargane ak Makhtar Sarr ak Christian Samb ñi nga xam ne te leen yéen aussi ñoom lañ bokkal waa école de lutte bi yëpp. ñu ngi leen di nuyu famille lamb di nuyu aussi tamit ARELS bi nga xamante ne yéen aussi man maa ko jiite. naka réew mi. ça va ñu ngi fii ñu ngi sant yàlla ñu ngi ci jàmm. naka lamb ji. lamb ji aussi tamit ñu ngi fi ñu ngi si jàmm. ARELS naka mu ARELS fu mu toll. ARELS aussi moom tamit ñun tamit ñu ngi ci liggéey bi di waajal rek li nga xamante ne yéen aussi moo nekk ci suñu kanam. muy affaire fédération bi nga xamante ne yéen aussi tamit ministre waxoon na ko te yàlla def aussi tamit mu nekk ci. donc jot nañ document yi nga xamante ne yéen daal moom la ñu war a jot pour naka lañ ci war a mën a liggéey daal pour nu ñu demee fédération donc ARELS mi ngi ci defe naa semaine bii di ñëw sax aussi dinañ am benn réunion benn
réunion bu mag bu nga xamante ne ni mboolem lu école ak écrit bëgg nañ ci tase ak ñoom pour ñu jéem ci waxtaan ak ñoom daal ba xam yan tànk ak yan taxawaay daal lañ ciy mën a def bu soobee yàlla. arène si ànd na pour lamb nekk fédération wala. yàgg nañ ci ànd aussi yàgg nañ koo bëgg ndax comité de gestion mënul nekk 2014 ba 2000 nuñ koy waxeeti mënut a nekk 1994 ba nëgëni si. Sénégal toll na ci làmb foo xamante ne ni fédération rek moom moo li ko war a mën a jagal. parce que ci comité de gestion saa yu amee rek coow am. parce que li koy indi moom mooy ministre day dem jël kenn comme am yaakaar dikk teg. su ko tegee ñii ànd ak moom ñi ca des duñ ànd ak moom xeex boobu di am nag. suñu demee dem ba ministère génnee loxoom ci fal boobu ak fol yi làmb xoolal seen bopp ki nga xamante ne ni moom mooy njiit kuñ fi teg nga def fi soit 2 ans la soit 3 ans ou 4 ans su sa mandat jeexee ñu demaat assemblée générale boo liggéey aussi ñu wàccee la li làmb mën a soxla ak fi làmb toll foofu rek lañ war a mën a dem état dina ci gis boppam làmb aussi tamit dina ci gis boppam te dana nekk loo xamante ne ni daal dina leer ci ñëpp daal vraiment. est-ce que fédération lamb war na tëb rek dem fédération tàggatuñ ci nit ñi pour nit ñi mën a gën a maîtriser lan mooy fédération ci biir lamb. xam nga lamb ci boppam toujours ñu ci bëri dañuy wax ne lamb dem ci fédération teel na parce que tàggatuñ ci nit ñi. mais maam Thierno lu nga xamante ne nii depuis ñu def arrêté bi 1994 ci président Sarr. dañ ne leen woon comité de gestion leen na ngeen ko téye 2 ans ñu liggéey ci nuñ demee fédération. defe naa ne togg guñ commencé togg nag depuis 1994 bañ nekk ci 2025. vraiment bu fekkente ne ñeen aussi tamit pare guñ ko ñu jàpp ne kon tey ji ñun danañ yéex a pare. man jàpp naa ne pare nañ ko bu yàgg avant président Sarr di départ. lamb waroon na dem fédération parce que liggéeyoon nañ ci lu toll noonu. ba ñu toogee bañ ne école de lutte individuelle non lutteur individuel amul. ñu créé ay école de lutte créé aussi ay écuries yoo xamante ne yéen yu wuyoo seeni tur lañ. bañ defee loolu ba pare rek ca déwén si rek ci lañ waroon a organiser pour nañ demee fédération. donc avant 90 sax avant 94 avant 2000 rek waroon nañ fekk tey jii ñu nekk ci fédération. kon nag ni si tey jii kon kenn waxatu ko. mais à chaque fois bu ñu ñëwee bu ñu tuddee fédération rek ñu ne teel na làmb pare bu ko làmb nangam. soit defoon nañ ko fi après dañ ko échec woon. mais souvent li may wax maam Thierno lépp lu nga xamante ni defoon nañ ko depuis 1994. booba benn école de lutte amul wala benn écurie amul. peut-être ñu ne échec woon nañ loolu est-ce que li ñu échec woon 94 ba nëgëni si war nañ nekk ci 2025. ñu naan buñ ko defatee dañuy échec. ñun loolu bañ koy taxawal ak di ko dox booba lii xew ci làmb yëpp xewul sud yaa ngi fi. làmb daal lépp dafa leer aussi lépp aussi dafa tege ci aw yoon. ay nit di ci liggéey aussi bañ egsi fi yoon kon li nga xamante ne nii moom mooy li koy jëmmal te wuyoo turam mooy ñu fédéré ko. nit yi làmb di fal di folli. loolu daal mooy làmb. am na solo loolu dinaa si ñëwaat ci beneen pàcc bu gën a yaatu ci li nga xam ne mooy ci li concerné fédération ak làmb bëgg a dem fédération dinañ si ñëw waxtaan si yeneen waxtaan yu am solo mais ku ne xam na ne yaay président écurie Lansar Siteu anam. Siteu mu ngi fii mi ngi ci waajtaayam. di ñaan yàlla rek vraiment samedi jot ak jàmm dimanche jot ak jàmm rek ñu dem ci bis bi ci jàmm. ngeen di préparé Balla Gaye 2 ci en grande surprise ñu jékki-jékki rek dégg coowal antidopage bi nga xamante ni daloon na si seen diggante ak Modou Lo bi làmb ji jeexee université dafa waroon def te defu ko fan yii ma jël la arène nationale nga ne ma li nga ci xam ci coow loolu amul kenn ku ci wax ku la ko gën a maîtriser coow li ndax ngeen ko dundee ndax ngeen ko géré. waaw comme nu ma koy waxee rek sant yàlla julli ci yonent bi tey wax aussi tamit alhamdulilah rabbil alamin parce que combat bu toll ne Siteu Balla Gaye ak fi mu toll woon promoteur bi toll fa famille lamb toll fa aussi ñëpp toll rawatina ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñoo yore woon Siteu. suñ demee ba toog ba combat bi des 20 jours am coow lu mel noonu am ci. vraiment mbetteel la ci ñun bu baax a baax mais comme ni ma ko waxee rek ñu sant ci yàlla bu baax sant ci aussi tamit Abdou Aziz Ndiaye bi nga xamante ne nii mooy frère ci Baye Ndiaye. te daanaka li waral mbir mi yëpp. ba yomb gi am ci tey jën bañ dellu si waat ci tey jën vraiment moom lañ ciy gën a sant bien vrai que famille lamb yëpp liggéey nañ ci lamb ñëpp kenn ku ci nekk sonn na ci ñi ci mën a dox lu baax dox nañ ko ci ñi ko ci mënoon a wax nañ ko ci ñenn ñi aussi tamit sol nañ seeni dàll dem ci fi nga xamante ni fa lañ yaakaar ne buñ fa demee lamb ji dana régler kon cadre bi demoon na tey jën ba jéggi woon na CNG jéggi woon na école de lutte Lansar mais famille lamb yëpp ñoo bokkoon def benn bloc di ñaan yàlla lii am kon bu ñu demee aussi tamit ba yàlla jëmmal ko ci lien vraiment tamit dañ ciy sant yàlla mais aussi tamit sant ci famille lamb bépp. lu tax ngeen bëri pare ñëwoo leen antidopage ñëwoo leen. xam nga loolu toujours
newoon naa coow yooyu du ma ci dellu siwaat parce que li olof di faral di wax rek nii laa defoon moom day yokk sàgganiku rek. ok mais toujours damay wax ne avant problème bi di am. ñun ñëpp xamoon nañ li ci test antidopage parce que même bu dul ci milieu lamb. waaw xam nañ ci sport de haut niveau yëpp. ne test antidopage dafa jaadu ci bépp sportif. waaw. mais nag tey ci tey à 90% wu Sénégalais yi. amu ci kenn koo xamante ne nii bi affaire bi amee xamoon nañ ni Sénégal ratissé na ak ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor test antidopage comme quoi que ñoom war nañ mën a ñëw fii ci Sénégal sax di ko def rawatina lamb. koo ci mës a dégg sa micro lan la daan wax ñun duñ fédération ñun duñ lii ñun duñ laa maanaam. lamb xamul loolu waaw lamb xamul loolu nangam maanaam foofu fi ma fi dellu see. mooy information bi moo jàllut. moo jaarul ñu war a parce que ay nit aussi tamit boo leen jiitee lépp luñ war a xam. dañ koy xam. affaire bi tey ji information bi nii mu jàlle tey ëllëg kenn kuy dund ci lamb. waaw defe nga ne di problème bi dana la dal ci lamb du la masatee dal ci àdduna li tax dootu la masa dal parce que information bi jàll na. ñun nag dafa tombé ci ñun. dégg nañ ci lu bari gis nañ ci lu bari mais dañ koy nangu parce que liñ koy nangoo. xam nañ ne problème am na problème bi am mun nañ jàpp ne dafa yaatu. du ci ñun kese. parce que li tax du ci ñun kese ñu ci bëri dañ ciy wax te liñ ciy wax xamuñu ci dara. dañ ko doon def loo test antidopage mu bañ ñu ci bëri loolu la ñuy wax. te ñu ci bëri xamuñu ne ñun bi ñuy def loo test antidopage bi. moment bi ñuy wax ne mbër mi war na ko def mbër mi ngi ci biir géew. mi ngi ci biir géew bi. dem nañ ba amatuñ benn apport ak moom am leer leen ne ñu ngi ci géew bi foofu lañ dikkee fekk wax. léegi nag ñun biñ ñu ko waxee làmb ja ak na mu jeexee. dem nañ si mbër mi pour mu war koo def dem na ca plateau yi comme ñu ci bëri niñ ko xamee. bi mu jógee aussi ci plateau bi gis nañ situation làmb ji ak coow li. engouement bi. waaw policiers yi mujj ne nit ñi nañu génn. parce que boobu coow li bëri na ñu woo ñi nga xamante ni ñun ñooñu ko doon defloo ne leen. ñun de gis nañ ni. coow li bëri na. te affaire bi kat pour ñu def ko fii. dana xaw a compliqué. comme dafay xaw a compliqué nag. day xaw a compliqué waaw. comme affaire bi dafay xaw a compliqué. léegi ñoom après mbër mi su demee ba këram. bu dellu si waatee waaw. bu dellu si waatee fan lañ leen war a mën a fekk loolu la leen max wax ñu ne ko ñun ñu ngi fii. ok léegi bu ñu ne leen ñu ngi fi waaw. bu ñu ne leen ñun ñu ngi fii. waaw ñu delluwaat ba kër ga après ñu dellu si waat ñëw fekkuñu leen. fekk ñoom ñu dem. fekk ñoom ñu dem. waaw te pourtant damay dégg ñu baree aussi di wax. dañ leen ko defloo ñu bañ dañ leen ko nang ku nga xamante ni yow leer na la yow lii ñu lay defloo soo ko defee da ngay apte parce que yooyu ñuy xalaat yëpp dara aussi nekku ci mais kon pourquoi pas ñu waruñ ko mën a def ba ñu dellu si waatee ñun fekkuñu leen fa ñu toog pour ñun affaire bi jeex na kenn ku ci nekk di wax influenceurs yi kenn ku ne coow ñu toogaat ba le 28 décembre waaw ñu convoqué ñu CNG xamal ñu affaire test antidopage boobu ñu waroon def. defuñu ko. léegi nag envoyé ñu benn circulaire. pour ñu. indi ñu benn circulaire pour ñun ñu expliquer lan moo waral. defuñu ko. papier yaa ngi ne la ci kaw. ñu ñëw def ci mboolem lu ñu si waroon def envoyé ko. bañ ko envoyé. presque toog nañ 3-4 mois amuñ réponse. te ñun li ëppoon ci liñ doon xam. te di ko xalaat. mooy dañ ne la su fekkente ne neen yow def nga soo aptee doo leen dégg su fekkente ne neen aptul lañ envoyé notification bi lañ la woo ñun nag buñ toogee 3-4 mois dégguñ ñun pour man affaire bi jeex na deuxièmement man mi nga xamante ne neen aussi man maa doon gérer administration bi ak sama secrétaire général bi ñu toogee ba affaire boobu jeex ñun jotuñu li ëppoon man ci li ma doon xalaat man mooy que ni comme dañu owoon CNG jox ñu papier yi nañu léegi lii ngeen di def lépp luy dellu si waat aussi tamit CNG ci lay dellu si waat parce que mooy suñu interlocuteur ñun tamit nag ñu toog di xaar ba xam ñee lépp lu ñuy defaat dina dellu si waat CNG or que affaire bi du dellu si waat CNG ci ñun la waroon dellu si bien vrai que CNG aussi tamit yëg na ko problème bi yëpp foofu la jógee mais damay dégg ñu naan envoyé nañ la mais yéen répondre genre yooyu wala xam nga yooyu toujours bugg nee naa la bugguma si di ci dellu si waat parce que daa bugguma ci dellu si waat ñu nee naa la ñun ñoo leen envoyé biñ leen envoyé toog nañ 3 mois presque déggu leen waaw
ndekete ñoom bi ñuy répondre envoyé nañ ko ci suñu mail bi ñu ko envoyé woon. waaw ñun xooluñu mail gisoo leen mail bi quoi suñu mail bi. ok ñun presque ñun ak presse bi ñoo ci yem. ok toog na ci jàkkaarloo signature gis ne affaire bi nii la demee. mais Mame Thierno. waaw kuy topp lu toll ne lii ñu ñuy toppee ci dopage ak ñun ni ñu xamee dopage. waaw ñu ñëw jël dossier boo xamante ni dañ ko jël en main parce que dossier bu sensible. ñun 6 personnes ñun ñoo toog bureau CNG dañu tëj bureau bi parce que lu nekk na dossier boo xam ne dafa confidentiel. ok bëri na membre CNG yoo xam ne xamuñ ca dara parce que yëguñu. xamuñu li ci xew. waa léegi ñun ñu wut ay conseil juridique. fay ci sunu xaalis. sonn ci bind ay lettres ba envoyé ca ñaame. ñu envoyé waat la réponse nga war cee indi ñaari tontu nga ne duma ko def loolu fan la mën a tegu. soo ko xamee. waaw parce que ñun liggéey moo gën a yomb li nga xamante ni aussi ñun moom la ñu. waaw xel du nangu loolu tam. mais tey ñi nga xam ne xamuñ si woon dara kenn ku ci nekk ak explication nangam te ñun lii ñu ci daloon alxuraan xam na ne comme ci daloon problème bi fii rek lay mujj. fii lay mujjee. donc nag sant nañ ci yàlla. dem nañ ci aussi ak dal. lépp lu ñu ci waroon aussi defoon nañ ko. waaw liñ ci yaakaaroon aussi tamit defoon nañ ko. yàlla moo ñëw ak dogalam aussi nangu nañ ak dogalam. yàlla mujj na ci wis ndox mu sedd. ñu ngi ciy gërëm mboolem ñu ci jàpp mais bugguma xóotal ci fiñ ci jaar fiñ ci yama envoyé yama aussi ba mu jeex mais amul lenn luñ ci négligé su ma ci amee lu ma métti trop rek. waaw mooy ñi ñuy wax ne dañ leen koo defloo ñu bañ. ñu bañ koo def. dégg naa président ne xaar nañu gars yi xaar nañ ñu fa ba 23h30. 30 ñëwuñu. moom mu toog ba 0h. moom toog na ba 0h. waaw maa ngi koy nuyu bu baax suñu kilifa la. mais su fekkee ñun dañu bokk ci njabootam. waaw am loo xam ne li dañ ñu koy defloo te loola di lu jaadu. moom mu nekk suñu interlocuteur nekk suñu kilifa. foog naa ne bu fa toogee ba 0h gisuñu xam suñu ay numéro pourquoi pas woowuñu. mais ci moment boobu nekkuloon président moo tax de. moo nekkoon président ñoolu ñu ci bëri dañ ciy erreur. Malick Ngom moo nekk président wu CNG jamono yi ñuy defloo test antidopage. ok combat Modou Lo ak Siteu recours bu ma dugal ci moom laa ko dugal appel bu ma def ci moom laa ko def. ok papier test antidopage yi bureau laa ko jote moom ak directeur administratif. ok médias yi ñu ci bëri dañ naan booba nekkul président warut a toog xaar warut a def nangam ak ki nangam. moo doon président. ok man maa la jox information. waaw loolu moom kon lu ne la moom moo nekkoon président. donc su nekkee suñu kilifa ñii ñi ngi toog di ñu xaar nee nañ la ñi ngi dem ba ñëw. te ñëw 23h jot na. nee nañ 23h30 jot na ñee nee nañ ñi ngi dem doo ñu woo. laaj leen fa leen toll. laaj fuñ toll. waaw defe naa ni loolu moo gënoon. bu ñu leen wooyee répondre bu ñu wooyee wuyu wuñu su boobaa moom dina xam leneen li muy def. ñun peut-être foofu beneen li may wax erreur bi ñu ci def. te du sax erreur toujours ñàkk a xam la. bi ñu ñëwee ba egsi fekkuñu leen fu mënoon nañ jël benn huissier mu defal ñu constat. comme quoi que wane nañ ñëw nañ. te yooyu yëpp peut-être xëy na wut ay preuve la. mais du ko jar parce que entité bële moom am nañ doole am doole boo xamante ne yéen moom. defal nga def bul def defoo ñoom ñu def seen ay rapport rek moom moo ci nekk. mais vraiment daal ñu ngi ciy jéggulu aussi ñëpp. mais ndax yomboon na. lan ci comme lijjanti bi nii pour ñu arranger ko ba làmb jàmm. lu jafe la. lu jafe la. lu metti la moo tax toujours ma di ci gërëm Aziz Ndiaye parce que lu ci bari ànd nañ ci ak ñi ci war a àndal def nañ ci aussi liñ ci war a def ba yàlla def ci ndoxum sedd ñun nag dese nañ ci beneen liggéey parce que beneen liggéey bi mooy sauver bis bi moom mooy li intéressé woon ñëpp yàlla def na sauver na mais nag ñun dañ cee dese ndax liñ ci dese mooy mbër mi li ko topp wàccagu ko li topp Max Mbargane aussi wàccagu ko. muy sanction bi muy sanction bi. waaw parce que actuellement nii yéen li ma jot a gu ma gis nii yéen. gelé nañ sanction bi ba combat bi jàll. yenn procédure yi ci des nag. kon ñun après dinañ xool. bu sanction bi jàllee procédure bi day continuer. normalement dafa war a continuer te yaakaar na te dafay continuer incha allah. mais nag am nañ ci yaakaar bu baax parce que li indi lii. waaw mën na indi li ci kanam. mën na la ci kanam léegi li ci xew yëpp après jàngat bi lan la noonu la ko jàngatee yéen. jàngat bi sant ci yàlla. mu metti trop ndax li ñu indil mettit bi mooy dugg nañ ci loo xamante ne nii yéen presque ñi ñu jiite xamuñu ko à 100%. sénégalais yi xamuñu ko ñun tamit xamuñu ko. ñu am ci ay erreur yoo xamante ne ni am na ci ndax erreur yi mooy lii ma wax nii rek. parce que leer nañ ne ñun suñ ko comprendre woon ni aussi du demee noonu. mais nag jàngat bi mooy lii ñu dal tey.
leer nañu ne dootu fi dal benn sportif ci Sénégal. donc kon ñu amatul sax ñu kuñ ciy ñaax parce que ñëpp comprendre nañ ne lii waratul mën a am te dootul am ci kàttanu suñu borom. taxawaay Aziz Ndiaye certes que seen adversaire la sax mais ñu bëri ñu xamul woon ni ngi jàpp ni est-ce que nekk dañ leen a defal ay dëgg sërëx wala dañ leen a bëgg a nelawal ci làmb ji mais moom nee nga def na ci ay jéego yu métti métti pour affaire bi réussir. xam nga loolu ñu koy wax yëpp toujours ma wax ko dañ koy tooñ. xam nga ñun suñu adversaire la. waaw daa gémb mbërëm ñu gémb suñu mbër. te dañ ko ñaan yàllaa daan. mais li ma la wax ñun ñu nekk ci biir dossier bi. waaw jotoon ay circulaire di bindante di envoyé. xam nañ ne Aziz li yoonam nekku ci. moom ñun ñëpp a ci yam. donc ku ko ci wax dara say boo nga balu ko ak. ndax defu ci dara. te it góorgóorlu na ci. ba sauvé lii. bien vrai que alal la ma ngi ci. waaye jàpp naa ne keneen comme daloon fii ci Sénégal. wala mu daloon fi beneen promoteur kon dina demee. day nax saay kon vraiment am na mérite ci ñu remercier ko. ndax du ci lenn. ndax perturbation amul ci seen côté yéen ñi yor Siteu ak tamit ci mentalu mbër mi coow li bruit bi ak wàccaay bi ak li ci xew lépp est-ce que perturbation amul ci loolu. perturbation nee naa la mënul ñàkk ci combat nga préparé ko ba mu des 20 jours. mu am lii ci am ci. mais nag perturbation bi toujours nu ma koy waxee dañ koy partager ñun ñëpp la. lu ñu ci arrivé kële la ciy gën a arrivé mais ñun lay gën a méttile. parce que ñun dañ cee am ñaar ba ñett. di xalaat ne da nga bëre. di xalaat ne yow yaa ngi ñëw ba ci digg làmb fa sa làmb baaxee. nga ne dëj ci digg VIP yi di jëflante ak ñoom. ñu ne la dañ lay toog loolu 200 jours doo bëre. xam nga loolu perturbation aussi mënu ko passé. mais le fait que nga nekk un bon musulman. lépp lu la dal ci àdduna da ngay xam ne lii daf la dal. Modou Lo préparé na fi ak bu Ama presque combat 4 ans. ndax lu dikk leneen ñëw. te àndoon nañ ci ñoom ak seen gëm yàlla ba yàlla delloo si leen. loolu rek doy na référence ci ñun. te jàpp nañ ne xëy na du egg foofu mais perturbation am na ci ñaari côté yëpp mais depuis démb. ñu jot not ne combat bi dinañ ko bëri. lépp loo xamante ne neen waroon na ci. fekk na bàyyiwuñ ko woon mais ñi ngi ci waat te jàpp nañ ne lépp rek dina baax bu soobee yàlla. diggante bi xaw na xat daanaka 4 jours du combat wala boog 5 jours du combat dégg nañ sax promoteur bi mu ngi ciy lancé ni kat am ngeen ci face to face de exemple bu nga xamante ni bi day nekk 8 kilos loolu ngeen loolu bàyyi woon xel la mu waroon am dernier face à face wala jàpp ngeen ni loolu tamit li affaire demee ni moo tax mu demee noonu. bàyyiwuñ ko woon xel parce que démb la ma max woo ne ma bàyyi de doon na ko woon ne dafa buggaat beneen face to face. waaw. ma ne quoi face to face yi de ñun ñëpp jàppoon nañ aussi ne jeex na. waaye ñoom sonn nañ ci combat bi coono boo xamante ni lépp luñ ci bëgg. dañ leen ci war a jàppale. kon yow jéem a la wax ak ñoom ci loolu. léegi nii yéen rek max jaar fi ne ma daal mujj nañ jàpp ne face to face boobu aussi dana mujj am. mais aussi mi ngi dem CNG su fekkente ne yéen CNG ñoom jox nañ leen. kii jox nañ avanaa yi après yaakaar nañ ne aussi danañ dem def ko. donc nag xat na ndax moment bii. vraiment mbër mu ci nekk ci ñun waroon na nekk ci leneen mais nag situation exceptionnelle mesure exceptionnelle. donc xat na métti na mais buñ demee ba mu sës fi tamit aussi jàpp nañ ne rek dañ koy def te yaakaar nañ ne aussi tamit dana nekk mais li ma ciy mun a wax foofu rek. lépp lu ci mun di am daal nañ ci jéem a def le tout pour ñu am ci mesure de sécurité bu doy. parce que à 4 jours du combat ou 5 jours du combat. yu mel noonu buñ ko ci organiser. laaj na taxawaay bu mat sëkk nit ñi mën cee dem ci jàmm mën a ñibbisiwaat ci jàmm. pour journée bi daal lenn loo xamante ni lu koy gàkkal bañ cee mën a. ñëpp nag ñu ne am ngeen combat de Balla Gaye da ngeen di bëreel le lion di Guédiawaye l'empereur des arènes nekkoon na fi roi des arènes tey ngeen war a bëreel moom Siteu fan la toll pare na. Siteu pare woon na bu yàgg ñun ñi pare woon nañ bu yàgg comme ni Balla Gaye pare. limal nga Balla Gaye ay tur yu bari nangul nañ ko lépp. parce que roi des arènes 2 fois. kenn mënut a critiquer say mbir. Siteu ma limal ko. Siteu bu la boo ko dee limal doo fi jóg. Tarkindaa bi borom dëkk bi yalmin bi borom ñoojoor borom jonwaar bi mu ñëw ca làmb dañ ne kii mënul nekk mbër day sonal ay mbokkam wala ay moroom ndax mat bi muy ñëw ci làmb matul 1 kilo 500 mais tey jom ji ak politique ak fayda ji may na ko tey ba muy bëre rek ñi nga xamante ni bii ñoo gën a tëj ci biir làmb. loolu ku nekk xam na ni performance bu extraordinaire la ci tur yi nga ko limal. parce que jëratul ma ciy dellu parce que tudd nga lépp. waaye loolu yëpp nag. gannaaw ba mu amee.
fulla ak fayda ak jom ak gëm boppam la ak ànd aussi tamit ak ñam war a àndal nekk aussi tamit ca lam war a nekk kon macha allah yal na yàlla lafal ko cat combat bu métti nag la ñëpp yaakaar ne am nañ ko te nangu nañ ko waaye nag dañu jàpp ne ku jógee ci Lac de Guiers jógee ci Modou Lo boo dee entamé Balla Gaye xëy na bis bu mag waratulaa mën a jaaxal insha allahu taala Balla Gaye dafa daan Modou Lo ñaari yoon surtout ñu ñëw gis ñi dem combat ak Modou Lo ni mu jeexee est-ce que ñu ngi xaar wala bëri gang wala boog lim def ci Modou Lo mu def lu ko raw contre Balla Gaye xam nga Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon moom loolu kenn wérante wu ko Siteu dajee aussi tamit ak Modou Lo naf combat ba demee jëratul ñu di ci dellu si ndax ñëpp xam nañ combat ba ak fu mu mujj waaye nag damaa bëgg ñu bëree bëri comprendre ne xëy na Balla Gaye bay bëree ak Modou Lo ak Balla Gaye bi nga xamante ni aussi mooy bëree ak Siteu du benn ñaari adversaire bokkul duñu benn parce que Modou Lo Siteu bokkut ak Modou Lo Balla Gaye bi nga xamante ne ni yéen moom Modou Lo la doon bëri tamit Siteu kii Balla Gaye tamit war na xam ne Modou Lo mi mu doon bëree ba daan ko 2 fois tamit bokkut aussi ak Siteu parce que xëy na moment bi muy bëree ak Modou Lo am na fu mu toll woon ci làmb te ba tey foofa la toll mais Siteu bi nga xamante ne ni tamit aussi moo doon bëree ak Modou Lo am na fu mu toll waatoon am na fu mu yokk waatu tey donc daal bari na ay différence enjeu combat bi ban message ngay lancé ci waa kër Siteu yi ak ñi nga xam te ñoo koy topp di ko supporter loolu ci lancé comme message ci fair play ci discipline ci yar ak ci teggin comme niñ ko daan defee rek journée yu mag yi ndax ci combat lañ jëm boo xamante ne nii jàpp nañ ne combat du ko gën a rëy ci ñun ndax yéeg moom boo koy def féeg àggagoo fa nga jëm danga lay leer ne dese nga te ñun nag départ nañ ñëw nañ tey ñu ngi ci njobbaxtan li njobbaxtan loolu nag pour ñu àgg ci mbër mi liggéey na ci lim ci war a liggéey ñu ko war a gunge nañ ko ci niñ ko war a gunge mais ay supporteram ak ay fansam dafa dañoo bokk ci ñi koy dooleel te li koy dooleel ñoom xam nañ ko mooy nekk ci kaw tribune bi di ko may dooleel mais nekk ci kaw tribune bi dafa def fa loo xam ne li waruñu koo def mbër mi di leen bàyyi xel ñu di ko perturber ci suuf ñoom loolu waru leen kon dem bi ñoom su fekkente ne nii nañ ko daan gunge te bëgg seen mbër di am ndam nañ ko gunge ci noonu yar ak teggin bañ a indi benn violence ndax leer na ma ne man ñi ko bëgg duñ indi violence mais bu may wax ñi ñuy filtré moom moo tax ñi ñuy filtré nag aussi tamit nañ jéem a xam ne ku jéem a filtré ci bés boobu am na ñeneen ñoo xamante ni dinañ la jéem a teg sa place ndax dañoo jëm ci bés boo xamante ne nii dañoo bëgg ku ñu ci dooleel te ñu ñuy dooleel mooy ñi topp ci ginnaawam te bëgguñu lenn lu koy xajamal ba ñuy am ay yenn jàppante seen diggante ak force de l'ordre bi te loolu bu amee rek daf ñuy néewal doole te kuy wuti ndam lu toll ne lii ñuy wuti lu la néewal doole bëggoo ko kon nag ñi ngi leen di lancer message ñëpp ñi ngi leen di woo ci ñu ànd ak dal yar ak teggin ba nga xam ne moom lañ leen xamoon gunge seen mbër ànd ak moom ci jàmm yàlla may ko ndam ci jàmm fi ma koy jeexalee heure lamb bi changé na 18h30 la lamb ji di jeex parce que ku xam Siteu xam balaa ma gën a jàmm gën bii rek dina perdre temps bu bari ci diggante fii ak arène nationale est-ce que yéen a ngi préparé yéen a ngi veillé ci heure bi nga xam te war na ko dugg ci biir lamb yi ñi ngi ci doon veillé bu baax ñi ngi ci doon communiquer aussi tamit ñi ngi ciy waxtaan ak ñi yore presque li ëpp ci ay cumikaayam mais comme yàlla def na suba lañ ñu convoqué CNG pour réunion de sécurité suñ fa demee ba xam ban heure lay dugg bu soobee yàlla ñun dinañ jéem a kolewu ci heure boobu ba xam ban heure lay départ ak heure bi ma mën a excès ba benn seconde bu soobee yàlla mu bañ koo tardé ndax lii ma la wax lii ñu jëm du lu tuuti ci ñun kon waruñ topp benn détail ba mu indil ñu ay gàllankoor. Papa kontaan naa ci yow lay tàggatoo. li may tàggatoo xanaa li ma la waxoon rek sant yàlla julli ci yonent bi. di ñaan yàlla bis bii ñu jëm yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim yàlla génn ci alhamdulilah rabbil alamin. amiin yaa rabbi. di woo ñëpp ñi ma daan woo. di ko commencé ci 22 îles yi nga xamante ne nii aussi ñoom ñoo nekk ci fi mbër mi bokk. waaw ak mboolem ñi mu bokkoo au fogole séeréer ak ñi koy ñaanal te xamu leen. ak yàlla Samba Sadio nga xam ne fa laa jokk te dëkk fa juddoo fa jàngee fa alxuraan ak kokki
te bés bu mag bu ma mas a am ñu taxawuma ci maa ngi tàllal loxo ñëpp bëgguma tudd kenn di tàllal loxo aussi tamit ñi nga xamante ni daanañ jàppale Siteu diggante bi gàtt na mënatuñ fi woon a woo kenn mais képp ku ko daan jàppale nga continuer ci jàppale boobu ndax combat bi diggante bi metti na xat na ci ñun liñ ci yoroon yépp aussi def nañ ko ci te affaire bi aussi cate na te adversaire bii ñuy dajeel yàlla def na moom lépp lu mu bëgg am nañu amul problème moyen am na problème mu moyen ëpp ñu nag ay moyen wayaanuñ ñaanuñ sonaluñ kenn aussi tamit mais dañoo bëgg daal képp ku nga xamante ni daa nga ñu jàppale te lancé wuñ la woon message boobu ñu ngi lay tàllal suñu loxo muy kay ñaan muy aussi ba mu jeex ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ñi ci jot a ñëw vraiment ñi ngi leen di gërëm di leen sant ñi jot a ñëw tamit aussi ñi ngi leen di woo mais rawatina daal ñi bokk aussi tamit ci ñuy ñaanal ñooñu daal wax dëgg yàlla lu ci waay defoon doyut lu ci waay dolli aussi doyut ñu ñaan yàlla yóbbuñu ci bisimilahi rahmaani rahim génn ñu ci aussi ak alhamdulilahi rabbil alamin looy wax ci ETDR entreprise la de buy yëngu ci wàllum bâtiment te yow dafa mel ne da ngay yëngu ci wàllu ciment ak ay fer waaw moom borom ETDR moom ñu ngi koy nuy baax te di ko sant ndax nit ku baax la ndax lii may yëngu yàlla def na woo na ma ci ba tàyyi am na ay liggéey ba Saint-Louis woo ma ci xëy na yàlla def na jotuñ ci woon a liggéey ndax moment boobu damaa xatoon ma amaatoon yeneen yi ñu nekk mais moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla gën a def barke ci liggéeyam parce que ñi seq mbir mi yëpp ay entrepreneur la promoteur bi entrepreneur la borom ETDR entrepreneur la ñun tamit aussi ay entrepreneur la donc yàlla def jàmm ci liggéeyam muy Kandji ñu ngi koy nuyu baax aussi te di ko ziar di koy ñaanal tamit yàlla gën a yaatal ay mbiram ndax kuy yaatal li mu def la merci beaucoup jërëjëf acca kon Aliou am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñu doon topp ci ETDR Média tey ki ñu jël si woon nag mooy sunu papa Cheikh Ahmed Tidiane Niang di président écurie Lansar dégg nga leeral yi nga xamante ni indi na ko ci coow li nga xamante ne bi moo jaxasoo woon ci bopp nit ñi muy coowal antidopage bi nga xamante ni daloon na Siteu bañ sanctionné ko li nga xam ne mooy 2 ans moom ak ménager bi di suñu papa Mass Mbargane waaye yàlla dogal na ba fu ñu toll ni mën nañ ko tuddee sax liberté provisoire ndax li ñëpp doon ñaan mooy que tey bis bi yàlla na réussir yàlla na am ci jàmm salaam mbëri contrat bi mën leen wàcc promoteur bi tamit bi dugal xaalisam tamit làmb ji mën ko wàcc moom xoolewaat leneen kon nag ñu ngi ñaan yàlla rek li ma ne ko lii làmb na ci tiirawaat leçon bu baax a baax bis bu mel nii na ci ku nekk bàyyi xel moo xam mbër la moo xam entourage mbëri la moo xam ku mu mën doon ci biir làmb rek na bàyyi xel lii bu baax a baax ndax à tout moment ñi nga xam te ne bi ñoo yor li nga xam ne mooy wàllu antidopage à tout moment mën nañ fëgg sa kër kon tamit na ci ku nekk di bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm di wax dimanche ci jàmm ak salaam ñu ngi ñaan képp ku nga xam te bii rek yaa ngi ñëw ci jot ci làmb ji rek na nga ñëw ci jàmm ñëw ci dal ñëw ci téye ñëw ci fair play ñëw ci discipline ndax promoteur bi loolu la soxla mbëri tamit loolu lañ soxla ci ñi nga xam te ñoo ñëw di leen support tamit di leen encourage di leen accompagner kon jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman